أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu xam naa dafa am tuuti ay leeral rek ak ay njumte yu bari yoo xam ne Oustaz Mor Kébé da koy faral di def tey jiit mu defaat ko rawatina tey nga xam ne da doon analyser ci xelam rek di ko xaw a laalaale ci diine daal nga xam ne buy wax day mel ne ci diine lay waxee position bi muy wax moom la diine wax ci analyse bi it mu juum ci ay njumte yu bare yoo xam ne boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne benn source la am maanaam benn masdar la am bu muy jëlee ay axbaar ci lu jëm ci wàllu Iran ci xam-xamam ci Iran benn masdar la am ci bu muy jëlee ay maalumaat ci diggante maanaam ci li xew ci Sharq al Awsat boo digloo da nga xam ne saqaafaam yaatuut maanaam culture am ci Sharq al Awsat yaatuut ndax bu yaatu woon day am ay masaadir yu bari yu mu jël day jëlee fu bari xam lu bari xool ni muy analyser bu fekkee nag ci xel lay waxe bu fekkee ci xelam lay analyser ñoom it buñ demee ci diine ci lañuy gën a juumati ndax dañuy mel ne daal ay yi nga xam ne moom ay yéefari ñoom ñoo ko moom buñ ko jëmale yéefari day mel ne daal ñoom waxatuñu ak yéefari fi ne seenu noonu ak jullit yi wala koo xam ne ñoom lañ wuteel jëm ci wàllu diine maanaam gëm-gëm ci wàllu diine wala gis-gis sax wala ci wuute yi nga xam ne yenn di la ak kooku nu man di mel rek dañu daal di jël ay yooyu jëmale ko ci beneen bi ci toppaat mooy ñàkk yaatu dënn daal ba nga xam ne toujours rek ulama yi jiitu woon ñañ fi fekkaloon jamono ci wàllu chian wala tasawuf nañ doon dundee ñoom lañ doon waxal wax ja même buñ demoon sax ba wax ja ñoom jëmoon am changement yu am nañu doxale ñoom seen yaatu seenu déggin diine gu xat dañuy copier rek dañuy jël wax jooju rek jëmalaat ko ca ñañuy waxal nga xam ne loolu dafa feeñ tey ci bi muy analyser ci diggante Iran ak Israël nga xam ne daal boo digloo wax ji dëgg dafa bari liñ naan tadlis maanaam day wane ne Iran daal nit ku bon la ku nangam la waaye ci biir wax ji da koy yëkkatiwaat di wane xibrak Iran Israël njàmbaaruk Israël dumak Israël lum duma ñu bari ci réew yi jullit yi dégg naa it sëñ docteur Khadim Mbacké Ivan def ci tontu boo xam ne doy na sëkk sax lam ko wax te yaakaar naa loolu mu 2 minutes wala 3 minutes yaakaar naa yahud yi nga xam ne nas bu leer da cee wadd suñ boroom wax ne la tajidanna asada naasi adawatan lillasina amanu al yahuda wallasina ashraku boroom bi wax ne ñi leen gën a bañ yéen nit ñi yéen jullit yi ñi nga xam ne ñoo ëpp noonoo ci yéen ñi leen gën a bañ ca noonu ko yàlla waxe woon daa mel ne aaya bi daa feddali ko waat tey feeñaat ci waxtu wu ne ci yahud yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ñu di ko wane ci seen mbokki jullit yi ñuy wane siis googu mbañeel googu raciste googu rëy googu am ci ñoom waxtu wu ne dafa mel ne yàlla wax ji tey la koy waxal ci ñoom njumte gu rëy nag ak ñàkk saqaafa gu yaatu gi mu wax mooy nee na Iran day dimbali alfasailul muqawama maanaam Hamas di ko jàppale ngir bëgg ñu fàtte milaf nawawi moom loolu Iran jamonoy Khalil Mashal bu yàgg ba nga xam ne ay 2008 jamono yi lu jiitu Khalil Mashal nga xam ne jamono yi Cheikh Ahmed Yassine xanaa nag moom daa ëppum xel xubara borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci Hamas nga xam ne ay téeméeri wala junni borom xam-xam yoo xam ne bu dee diine ñoo ko gën a dégg bu dee jubla ñoo ko gën a def bu dee saqaafa ñoo ko gën a yaatule bu dee am liberté seen bopp ñoo ko gën a def nga xam ne waxtu wuñ taxaw di sant Iran ci jàppale gum leen di jàppale ak taxaw gum leen taxaw man sax du ma tudd Hezbollah ak Ansarullah ndax ñooñu ay chian lañ waaye ñi nga xam ne ay ahlu sunna lañ bokk ci ay kuréel yu wuute léeg-léeg sax duñ bokk Hamas ñeneen ci xarakatu jihaad la ñu nekk ñeneen ñi fareen waxtu wu ne ñuy baagante diggante Palestine ak Iran
ayit lay xaamin di leen dalal ñu di ko sant publiquement bu ñuy sant sax réew yi leen di jàppale ñoom lañ cay jiital mu taxaw ne ñii dañ leen a utiliser pour xeex ak ñoom ne le mu mel ne moom kon moo gën a xam ñii wala moo leen gën a yar ci ñii ne ci terrain bi mel nañ war a mel ci wàllum njàng ci wàllum njub ci wàllum lépp loolu wax dëgg yàlla analyse la boo xam ne bu suufee lool boo xam ne ëpp naa wax sax ci moom mi nga xam ne dañ koy askanale xam-xam bu ñaareel bi it dese naa xam Iran ñun ay ahlu sunna wal jamaa lañ ñun ñi di wax ñun ci waa tasawuf lañ bokk waa kër Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu lañ gis nga bu fekkoon ne Israël day xeex ak réew moo xam ne nii tasawuf dafa fës lool wax ji mu wax ci Iran wax ju bon ji moom lay waxaat ci ahlu tasawuf ndax du jug mukk ci xeetu analyse bi muy def analyse bu xat analyse boo xam ne maanaam xeetu mbañeel da cay feeñ xeetu eeneel da cay feeñ xeetu takabur da cay feeñ muy réy-réylu loolu la def tey ci analyse bi nga xam ne def na ko bi ci toppaat mooy Iran démb wala chiites yi démb yi ak yu tey yi ku amul xóot ci settantal da nga xam ne yëf yi wute na lool am na wute bu baax a baax Iran waxuma lay jundi de nangami millions personnes yoo xam ne ci ahlu sunna lañ bokk ña nga fa am nañ fa nangami junni jàkka ak i juma bind nañ seen dustour seen constitution ñoom Iran ne réewum chia la waaye kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu bokk ci mazhab bu la neex am nga ci xorriyatu i'tiqaad ci mazhab bu la soob nga xam ne mazahibul arbaa yëpp reconnaître nañ ko ci seen biir dustour bi loolu moom dafa xamul wala lu mu demee noonu am jaamiha islamique bu mag boo xam ne jaamiha islamique boo xam ne international la am na ñuy jóge Sénégal di fa dem ñu jóge Afrique ñu jóge ci àddina bi yëpp di fa dem di fa jàngi moom lu tee analyse bi mu def ko ci Saoudia ak Xalijul Arabi ci njuumte yi nga xam ne ñu ngi koy def ci diine ci daganal jaay sàngara ci ay place yoo xam ne dañ fay foyee comme moom day topp actualité ba dara bu xewee mu wax ci xalaatam lu tee yii yëpp mu jaar fi defut analyse bi ca ñoom ñu gënoon ko soxla loolu njuumte la beneen bi ci toppaat mooy docteur Khadim Mbacke Ifan wax na ko nee na ko même bu dul jullit sax réew yi nga xam ne duñu jullit sax am nañ yaatu dënn taxaw ne lii du diine waaye ak tooñeel la goo xam ne Israël da koo tooñ Iran ñaata réew yoo xam ne nii dañoo am liberté ci seen bopp muy Russie muy Chine muy réew yi sax yu néew doole yi nga xam ne dañoo moom seen bopp ba ci Pakistan ga nga xam ne ahlu sunna wal jamaa moo fa ëpp mooy taxaw wax seen xalaat ne lii ak tooñeel gu leer da cee am nga xam ne yëfi léegi nekkatut affaire diine loolu yaakaar naa ab yéefar sax bu taxawoon di xeex ak Israël goo xam ne dafa wane publiquement ne réewum Israël réew mu bon la dañoo tooñ ñañ fa fekk ak lu mën di xew dana am yaatu dënn fàtte lépp ca ginnaaw jàppale mbokkam yi nii kon daal maa ngi fàttali mbokk yi nga xam ne dañuy faral di topp ay waxtaan rawatina ñu askanale ci diine buñ dee def seeni analyse ci wàllu seen xam-xam bopp ñu def ci ndànk te xam ne léeg-léeg ñuy wax yoo xam ne ñi ñuy juume ci diine bu ñuy wax ak seen xel nu ko raw la ñuy juume asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh